أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كن نيو جي تيرب الإمام ابن عاصم نينا وذاك لولé maanihun mooy aji tere wa shartun ak shart wa sababun ak sabab wal kullu képp muhammadun lu ñu jëfe la bi ma lu ñu jëfloo la bi maa ci la nga xamante ni intasaba askanoona lëxoo ñeel ko bii gi mu fi def njuumte la lëxoo la war a doon daf laa bëgg a wax ne al ahkam al wadaiya ya nga xamante ni jiitu nañu leeraloon la mooy lan moom lay faram-fàcceel nag ndax faram-fàcceel na la al ahkam ak taklifiya ba noppi nee na bokk na ci al ahkam al wadaiya nag mooy li ñuy wax maani ak chart ak sabab benn bu ci nekk dana la ko leeral mooy la kenn ku nekk ñett yi mu la wax fii maana dafa am ñaari côté maani am na côté am gi ak côté ñàkk charte am na côté amam ak côté ñàkkam sabab am na côté amam ak côté ñàkkam bu dee sabab nag bu amee ak bu ñàkkee lépp day jeexital maani nag bu amee doo nga lay jeexital charte nag bu ñàkkee doo nga lay jeexital waaye bu amee du jeexital dafa safaanoog maani xam nga ne wax kon daal sabab ñaari côté mi yëpp dafay jëf loolu nga xamante ni mooy maani benn côté bay jëf loolu nga xamante ni te mooy côté am gi charte nag benn côté bi mooy jëf te mooy côté ñàkk gi xam nga li ma wax fa sababu sabab al muzhiru mooy aji feeñal xukman ab atte in waqaa ndeem tàbbi na wa in yakun ndeem dana nekk nag yarfaahu di yëkkati fal xukuma atte ba irtafaa yëkkatiku na di yëkkatiku fal xukuma atte ba irtafaa yëkkatiku na nee na sabab moom mooy loo xamante ni bu fi nekkee rek atte bi nekk fi waaye bu fi nekkul rek atte bi nekkatu fi mooy loo xam ne daal bu ñëwee atte bi ñëw bu demee atte bi dem loolu mooy sabab ci misaal julli li fekk waxtu julli wi jotul rek julli gi nekkut farata ci yow xam nga ne ma wax waaye nag bu waxtu wi duggee rek julli gi daal di nekk farata ci yow xam nga ne ma wax masalan woor weeru koor li fekk weeru ramadan bi ñëwul rek woor weeru koor du farata ci yow fi mu ne nii woor warut kenn ci ñun woor weeru koor warut kenn ci ñun xanaa ku ci amoon ay bor war koo fay waaye koo xam amoo ci woon benn bor warul la fi mu ne xam nga ne wax léegi waaye bu saa soo xamante ni weeru ramadan bi dugg na rek kon boobaa lan la weer bi maanaam boobaa koor gi dafay daal di nekk loolu nga xamante ni mooy farata ci ñun xam nga ne wax kon maanaam sabab maa yalzamu min adami al adam wa min wujudihi al wujud mooy loo xam ne bu amee atte bi am bu ñàkkee atte bi ñàkk xam nga ne wax ci misaal jàngoon nañ ci miraas ñu ne bokk na ci sabab yi tax nit ki di donn nga xam ne bu amee nit ki mën a donn bu amut nit du mën a donn néew bi mooy maanaam mooy ak mbokkoo mooy asbaabu miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahul wiraasa wa hiya nikaahun wa walaaun wa nasab ak askan bu askan amee ak mbokkoo bu amee seen diggante rek ci nañ ko jàngee ci biir téere yi boobaa da ngay mën a doon waaye bu fekkee ne amu fa rek dootoo ko mën a doon xam nga ne wax naka noonu ak maanaam bu fekkee ne itam ab sëy dafa dox seen diggante nga xam sa soxna la wala yow ngay borom këram boobaa moom mën na laa doon yow it mën nga kaa doon waaye bu fa loolu amut te nekkul sa mbokk kooku du la mën a doon xam nga ne wax kon mooy loo xam ne bu amee atte bi am dégg nga gis nga ko kon loolu daal mooy asabab mooy loo xam ne bu amee atte bi am bu ñàkkee atte bi ñàkk wa charte nag maa mooy la nga xam ne min sax nii bokk na ci mbiram in xodima neem ñàkkeef na ko an naka lay mbir lazimun aji war la li xukkum yi ñel atteem ba an yoo dama ba dee fi ko ñàkk charte nag mooy loo xam ne bu amee rek maanaam bu ñàkkee atte bi ñàkk atte bi du fi nekkati waaye nag bu amee itam ak bu amee moom maanaam du tax ne atte bi day ñàkk wala dafi wala atte bi day am wala day ñàkk de déedéet moom lan mooy jeexital mooy ak ñàkkam ci misaal lu mel ne laabu nga war a sangu dem sangu wala nga war a jàpp dem jàpp kooku saa soo xamante ni maanaam da ngaa war a sangu te sangu wala nga war a jàpp te jàppoo wala boog bu fekkee da nga am ngànt itam nga dem tiim wala defoo ci dara daal nga jékki-jékki julli noonu te laablu woo amoo genn laab ko def maanaam tiim sax defoo ko boobaa julli ga du baax ndax lan mooy charte bi nga xamante ni mënut a ñàkk ci julli mooy laab gi moo manqué ci yow xam nga ne wax moo tax julli gi du baax waaye nag boo laaboon ba noppi nag dem jàpp ba noppi daal di julli loolu tekkiwut ne julli gi day baax maanaam laab gi mën na fay nekk ba noppi am yeneen charte yoo xam ne moo manqué lu mel ne tey ci misaal da ngaa wan ginnaaw xibla xam nga ne wax dem jàkkaarloog ginnaaw xibla kooku
yow da nga bàyyi ab sart xam nga ne wax wala boog da nga julli maanaam niñ la wax nga soloo ko ci julli solo woo noonu xam nga ne wax maanaam liñ la wax ne daa war nga nëbb ko ci julli gi nga xam ne wërta mën a feeñ ah nga dem feeñal ko xam nga ne wax kooku boobaa sa julli gi day yàq kon maanaam te it teewut yow laab gi mi ngi fi xam nga ne wax kon ci anam tënk li ma la bëgg a wax mooy charte mooy loo xam ne bu fi nekkee atte bi maanaam moom atte bi mën na fee nekk mën na fee bañ a nekk waaye nag saa soo xam ne nekku fi moom atte bi du fi nekk koo xamante ni yoroo ak laab moo xam da nga boo saa soo xam da nga war a laab gu ndaw wala laab gu mag yow jàpp woo kii moo sanguwoo loolu nga maanaam yi nga ci war a def defoo ci benn ndax boo mënta jàpp da ngay jóge jàpp nga dem tiim nooy détails yi njàng téere nga jógee foofu li ñu la war a def loolu yëpp nga war ko def waaye yow nga jékki-jékki rek daal di kàbbar julli noonu te tiimoo defoo dara ah boobaa yow julli googu du mën a baax xam nga ne wax ndax lan mooy sàttu moo fi nekkul kon achartu ma yalzamu min adamihi al adam wala yalzam min wujudihi wujudun wala adam li zatihi mooy loo xam ne bu amee atte bi am bu ñàkkee atte bi ñàkk dama jum mooy loo xamante ni bu ñàkkee rek atte bi ñàkk waaye nag bu amee wala mu ñàkk bu amee maanaam du tekki ne atte bi day am wala muy ñàkk xam nga ne ma wax mooy loo xam ne bu ñàkkee atte bi ñàkk waaye bu amee du tekki ne atte bi day am wala muy ñàkk xam nga ne waaye bu ñàkkee rek day jeexital xam nga ne ma wax moo tax ngay dégg ñu naan surutul bay ngay jàng ci téere ñu naan surutul bay surutu nikaaxi surutu salaati surut yooyu ngay dégg mooy lii léeg-léeg lu bëri dama ko jàng ñu naan sart li de sart la ci julli gi wér sart la ci maanaam waru julli sart la ci yooyu yëpp ngay gis yooyu nag nga doon jàng mi ngi nii yooyu nag bàyyi ko xel bu baax kon sart buñ ko waxatee mooy loo xamante ni mënta ñàkk nga xam ni bu amul bu dee luy tax mu war la maanaam bu dee luy tax julli ga wér la julli ga du wér xam nga ne wax bu dee luy tax julli ga wér la luy tax julli ga maanaam julli ga du mën a wér xam nga ne wax bu dee luy tax lu mu war la itam day tax du la mën a war xam nga ne wax bi ci topp mu ne nu mu tuddati wal maani nag allazi mooy la nga xamante ni isa ma wujida ndem fekkeef na ko fa laazimun aji taqu lil xukm ñel atte ba an la wujida ba def ko bañ a fekk nee na maani nag mooy loo xamante ni moom bu amee rek atte ba ñàkk waaye nag bu ñàkkee du tekki ne atte ba day am wala muy ñàkk xam nga ne wax lu mel ne mbërëg jigéen bu amee mbërëg rek atte bu warug julli teggi ku ne ci kawam xam nga ne wax ba keroog mbërëg ma di deñ xam nga ne wax wa shay mbir na xad yakun amaana mu nekk kullu ma lépp loo xam ne zukki la tuddeef na ko ma ixtilaafi l-xukmi ànd ak wuuteeg atte ba ka riqi ni ki ak njaam ontu bi da xalameef na ko wala yakun du nekk waaxidun lenn nag min ha ci moom badaa feeñ na fii dalika l-xukmi ci boobee atte sawaan di way yemoo abadan ba faaw nee na maanaam léeg-léeg benn mbir mën naa nekk sabab mën a nekk charte mën a nekk maaneex menn mbir nga xool ko mu nekk sabab nekk charte nekk maaneex waaye nag nga bàyyi xel ne du nekk sabab di nekk charte nekk maaneex ci benn atte xaw ne wax ci misaal lii mënta ñëw ñu ne lii daal maanaam mooy sabab la ci warug julli charte la ci warug julli maaneex la ci waru te day tere warug julli nga xam day dajaloo ñett yëpp ci benn jamono loolu mënta nekk ba noppi nekk jëm ci benn mbir déedéet moom koy moom jëmmi mbir mi nag mën naa nekk sabab ci benn mbir mën naa nekk sabab ci mbir sàngam nekk sart ci beneen mbir sàngam nekk maaneex ci beneen mbiraat sàngam xam nga dama wax buñ la ko misaalee lay gën a leer misaal nag lu mel ne ak njaam xam nga buñ nee la gorelal ab jaam bokk na lii tax sabab bi nga xam ne mooy tax goreel ga wér nga xamante ni bu amut goreel ga du wér mooy ka ngay goreel nekk ab jaam loolu maanaam njaameel googu noonu sabab la maanaam bu amee goreel ga wér bu amut goreel ga du wér xam nga wax maanaam nekk la ngay goreel nekk ab jaam bu nekkee ab jaam goreel ga wér na bu nekk ab jaam goreel ga wér kon sabab la xam nga ne wax ba noppi tamit dana nekk charte xam nga ne wax ci misaal nit kenn sañu koo jaay kenn sañu te jaay nit waaye nag bu dee ab jaam la maanaam boo ko jaayee mu wir kon boo jugoon dem ca mbedd ma jekk jël doomi jàmbur ne dama koy jaay njaay mu wirut xam nga ne wax lan moo tax wirut mooy nit kenn du ko jaay xam nga ne wax waaye nag bu doon ab jaam la nga xamante ne ab jaam la kooku boobaa dana baax kon foofu lan nga fiy seetlu mooy charte la mooy saa soo xamante ni nit ki daal ñàkk naa nekk ab jaam du ab jaam rek kooku sañoo ko jaay boo ko jaayee du baax waaye nag bu doon ab jaam la nga moom ko boo ko jaayee mu baax xam nga ne wax mën naa nekk itam maane kon gis nga ne rek ak njaam nekk na foofu sabab nekk na charte mën naa nekk itam maane lu mel ne maanaam nit ki bu nekkee ab jaam kooku suñ mënta doon ab jaam du doon
loolu ak njaameel day dox nit ki day dox diggante nit ki ak donn xam nga lay wax wa yamnahu shaxsa min al mirasi waxidatun min ilalin salaasi riqun wa qatlun wa ixtilaafu diini fa laysa shakku kal yaqin yaakaar naa loolu la borom téere miras ba waxoon dégg nga man nu rax bi kon wa yamnahu shaxsa min al miras waxidatun min ilalin salaasi riq ak njaameel day dox diggante nit ki ak donn dégg nga riqun kon loolu la ñuy leeral foofu yam foofu beneen yoon incha allahu taala